ba ci ñi nga xam ne sax ay noon yi tasawuf lañ mën nañ leen tuddee ay noon wala ñu tuddee ay adversaire ku demee ni Ibnu Taymiya nga xam ne daanaka mooy koy li gën a mag ci salafiya yi ñi mooy ay wahabiya tey koy li gën a mag ci ñoom mooy Ibnu Taymiya dañ naa ne salafu saalix waaye seen balance boo ko toppee weesu Ibnu Taymiya nag mi ngi doon dund ci 7e siècle la dund kon kooku yàgg na am na ñu ko fi jiitu Ibnu Taymiya moom la muy xeex tasawuf boo àggee ci majmuul fatawa moom moo wax ni maanaam sufiyaan yi ci dëgg-dëgg ay siddiqoon lañ xam nga loolu siñ bi tagg bu rëy moom moo waxaat ci téeréem bi tudd al asbahaniya wax ne sufiyaan yi ñooy sangi adduna boo demee ci téeréem bi tudd al istiqaama mu wax ne sufiyaan yi ñoo gën ci suuf boo demee ci téeréem bi tudd an nubuwaat boo wax ne mu ne sufiyaan yi ñooy sang yi nga xam ne tudd na fa Fudayl ibn Iyaad tudd fa Xasaali tudd fa daan ñoom ñooy sangi waa jamono loolu Ibnu Taymiya moo ko seede ci waa tasawuf kon Ibnu Taymiya bu ñu nee adversaire la ci waa tasawuf xëy na adversaire la ci ñoom waaye dafa am ñoo xam ne dafa am ak ñoom problème mooy ku demee ni Sahrawardi Ibnu Sab'in al-Farabi ak Tilemsaani moom nga xam ne aw turam siw na lool kon loolu lim lay firndeel rek mooy am na kuréel bu tudd ahlu sunna loolu am na te kuréel boobu tudd ahlu sunna nag ñoom ñooy sufiyanke yi ak ñeneen ñu dul ñoom loolu am na waaye am na kuréel bu tudd as-salafiya boo xam ne day askanoo ci sunna te bokku ci maanaam borom xam-xam yi sunna yi dañ leen a génn ci sunna boo demee ci at-tamhid wala boog al-istizkar bu Ibn Abdil Bar day wax ne wa qaala qawmun muntasibatun ila sunna am na kuréel boo xam ne dañuy askanoo ci sunna te bokkuñ ca ñoom ñooy wax ne suñu borom day wàcc jëmmam kon loolu ab leeral la woon boo xam ne dañuy leeral lan moo waral al-farq maanaam buñ ne mafhumul bid'a inda ahli sunna wa inda as-salafiyyati al-mu'asira daji nag la shaa'ir ba waxoon wa kullun yadda'i waslan bi layla wa layla la tuqiru lahum bi dhaka maanaam toog fi nga toog ne may ahlu sunna keneen ku du ma mubtadi la loolu ci ay wax la mën a yem waaye bu desee lu dul indi ay preuve wala indi ay dalil wala argumenté ko la shakka ni loolu moom ay maanaam du doon lu dul ay turuxaat ci borom xam-xamul islam ku demee ni Shaatibi ci téere bi tudd al muwafaqat fi usuli sharia day wax ne wa hum bi ittifaqi ahli sunna safwatillahi fi lxaliqa maanaam sufiyanke yi waa tasawuf ahlu sunna yëpp dëppoo nañ ci ne ñoo gën ci suuf te ku ne xam ne ne alimaamu Shaatibi ku tar la ci wàllu biddaa ba mu sax daa taarif ab téere spécial tuddee ko al-i'tisaam mbooleem ñi askanoo ci salafi yi tey nekk ci internet bi di jéem a dal ci wàllu tarixa di jéem a dal ci kaw tasawuf mbooleem ñoom ñëpp ku ci alimaamu Shaatibi la ñuy dellu ci buntu biddaa boo waxee ñu ne la Shaatibi nee na ci al-i'tisaam nangam nee na ci waxtaan te Shaatibi moom moo wax ne ahlu sunna yëpp dëppoo nañ ci ne waa tasawuf ñooy ñi gën a sell ci kaw suuf wa hum bi ittifaaqi ahli sunna safwatullahi fi lxaliqa kon tomb bi dañuy ñëw ci maanaam dañ koy xaaj ci ay tomb yu bari li njëkk a def mooy taarif mooy définition lan mooy bidaa bidaa nag borom xam-xam yi taarif nañ ko ci taarif yu baree bari borom xam ya jiitu woon même yu mujj ji waaye da cee am xeetu taarif yoo xam ne maanaam njuumte da caa laxasu te borom xam yu bari daal yu mag daal di koy def te boo xoolee ñi nga xam ne ñooy adversaire waa tasawuf njuumte yooyu nga xam ne borom xam def nañ ko ci buntu définition ci la ñuy sukkandiku bàyyi la nga xam ne ñi ëpp ci ahlu sunna moom la ñuy wax nga xam ne daa bëgg ci seeni méthode dañuy fekk loo xam ne jumhur ahlu sunna ñoo ko wax jumhurul borom xam ñoo ko wax maanaam ñi ëpp ci borom xam ñoo ko wax waaye boo laajee 1% ci borom xam-xam yi dañoo jàdd dañoo juum dañoo tàbbi ci njuumte li ñuy tuddee shawaazul ulama nga xam ne shaaz la yooyu li ñu leen di ko sukkandikoo taarif bi njëkk dañuy tànn ku demee ne al imam al Qarafi ak Ibnu Hajar ak al-Shaatibi ak Ibnu al-Jawzi ku demee ne Qarafi boo xool mag na ci Maalikiyya yi boo demee ci téere bi tudd al Furuq daa wax ne i'lam anna al asxaaba fi ma raaytu muttafiquuna ala inkaari al bidaa nassa ala dalika ibn abi zayd wa xayruhu daa wax ne xamal ni maalikee yëpp dëppoo nañ ci bañ lépp luy bidaa xam nga loolu bu ko waxoon nag yem ci day am lënt dani maalikee yëpp dëppoo nañ ci bañ lépp luy bidaa loolu la al imaam al Qaraafi wax ci téere bi tudd al Furuq waaye nag daa wax ni
wal xaq ak tafsil. xam nga bu fekkoon wax na loolu dong ndax gars yi dañ ñëw ne la Sénégal dañuy woote woo imam Malik te imam Malik moo wax ni man ibtadaa bidaatan yaraha xasanatan faqad zaama anna muhammadan xaana risala loolu la ñuy wax. nga xam ne ngir bëgg jàllale seen daawa ci yow dañ naan la Malik mi ngay topp sax ñun la àndal nga xam dañuy fekk koo xam ne da nga koo fonk lool ñu ne la kii ñun la àndal ndax wax na nangam ak nangam bu ko defee bu fekkee yow amoo am njàng mu doy ci lislaam da ngay foog ni man mii kat daa mel ni ma jàdd yoon. xaraaf yi nee na gannaaw Maalik yi dañoo dëppoo ci bañ bidaa waaye nag la wér mooy dañoo war a teqale mooy bidaa yi ñett la. Maalik yi bañuñ bidaa yëpp bidaa yi bon lañ bañ mooy li ñu tuddee al bidaul mazmuma mooy bidaa yi nga xam